keroog dem nañ fekke ko premier ministre ànd ak président de la république ñëw présenté ko askanu Sénégal mu nekk loo xam ne nag maanaam lu am solo la parce que am na Abdou Diouf defoon na ko en 1995 ak 94 95 daal. entre yooyu ku ñuy wax Sakho Loum moo ko defar Sakho Loum waaw waaye booba plan nag maanaam Sakho ko defar waaye France ko xalaat muy FMI ak Banque mondiale ñoo xalaat indil leen ne leen teg leen lii Sakho Loum def ko bii nag li ko wutaleeg loolu mooy maanaam ñoo ko xalaatal sunu bopp waaw di ko doxalal sunu bopp bi ko France xalaatalee Abdou Diouf ba Abdou Diouf def ko daanaka problème yooyu entre 95 moo ko topp ndax dañ ne woon dañ ciy joyanti réew mi dañoo yokk problème parce que maanaam parce que xalaat bi jógewu fi moo tax moo topp Abdou Diouf daanaka ba nit ñi jëlee ko fi bu ko defee bii nag moom ñi ko xalaat ci réew mi dañoo ko xalaatal seen bopp ñoo ko defaral seen bopp benn tubaab imposé wu leen ko waaw loolu nag damay may ma xaw a safaraale tuuti mooy lu mel noonu dama koy lëkkale doxin woowu ak xalaat yooyu Ousmane Sonko am ak doxinu ki nga xam ne mooy moom màggal gii ñuy jëm muy Serigne Touba waaw ma di ko bëgg a jàngat nag Serigne Touba ci en tant que maanaam acteur économie maanaam koo xam ne ci aspect économie ni mu ci doon doxe waaw ndax keroog Sonko li mu def maanaam da koo toppandoo ci Sëñ Touba waaw ndax dafa dajale nit ñi ne leen maanaam Ousmane Sonko dafa dajale nit ñi ne leen dama bëgg ñu def plan de redressement waaw plan de redressement bi li ma ci jublu mooy seetlu naa ne téeméer bu Sénégal am fukk ya ak ñaar da koo leb te tubaab yee ko lebal te leb googu ñu leen di lebal dañuy sañ ci yéen ay mbir waaw ma bëgg nag tegal leen aw yoonu koom-koom boo xam ne ñaari at yu teg juróom benn weer waaw maanaam réew mi dana ci Sénégal léegi téeméer bu mu yorati ñett la cay leb loolu li ma ci jublu nag mooy ngeen génn ci loxo yi tubaab yi ngeen newoon loolu nag sëñ Tuubaa da koo defoon dafa toog ca njaareem bi mu demee ba nekk njaareem nga gis ne moom ay atam mi ngi bari waaw te gis ne mbooloo maa ngi yokk mu daal di leen woone leen na kenn ku ne wut ñaar fukk ak juróom ñett te andil ma loolu mooy bi yoon bi njëkk a xam bi sëñ Tuubaa laaja dara waaw nit ñi dem wut ku ne ñaar fukk ak juróom ñett ñi di ko dajale mu siiw lool ci dëkk yi ban am ko ñoom ñëpp andi ko ñëpp toog kilifa yi jëwriñ yi toog mu ne ndax lii ma leen doon laaj xam ngeen lu ma ci jublu ñu ne ko ah Mbàkke xamal na ko mu ne maa ngi ci jublu ne dama bëgg ngeen manal seen bopp ndax àdduna ji ku la manal dalay sañal waaw moo ne woon damaa def li ñuy wax al ihtimaadu bi nafs maanaam mooy économie maanaam financement endogène la ko tubaab di wax defe naa mooy maanaam man goo xam ne ci sa bopp nga koy jëlee ndax sëñ Tuubaa dafa nekkoon njaareem dëkk fii jàkkaarloog tubaab bi dëkk fee sëñ Tuubaa moom ak ay dongaam amuñu dara te mënuñu dara tubaab bi am lépp ba noppi mën lépp sëriñ Tuubaa fexe na ba dongaam moom ci jëmmi boppam araama nool na dem ci tubaab bi maanaam di fa àbbu kaas bu muy ndékkee wala mu fay àbbu dara seede yàlla waaw waaye araamaloon na itam ay dongaam di jéggitali di dem fekki tubaab bi naan may ma ceeb wala may ma diwlin wala al may dàll wala dara ndax suñ fa dee dem di àbb wala dara wala ñuy ñaan waaw da nga gis ñu jëlee fa tux wala ñu jëlee fa sàngara wala ñu jëlee fa leneen moo tax dafa araamaloon murit jéggi dem ci tubaab comme nii maanaam ñu koy defee loolu suñ tubaab da ko doon bañ waaye ku ne xam na nag loolu soo taxawee ne say donga bëgguma ko maanaam du yor kurus di wird rek ak yorub téere di wird moo yor doomu aadama faw nga am vision bu dëgër ci économie ak développement doomu aadama pour nga mën a tee loolu am ndax nit moom mënta ñàkk a lekk mënta ñàkk a naan mënta ñàkk a soli dàll mënta ñàkk a tëdd nelaw kon faaw nga teg ay gis-gisi économie sëriñ bi daal di ñëw xam ne nit kat kon dañuy tàmbalee ci nit mënta ñàkk lu mu lekk mu def ab baykat gaa ñi di bay di dunde nit mënta ñàkk yére yum sol sëriñ baara doomam muy sama turandoo waaw tailleur la woon maanaam pour wax la rek ñu bari ci murid yi dafa fexewoon bañ nekk tailleur sëñ baara yéreem bu ngeen gis ci photom yi moo ko ñaw da daa dagg bi yére ci loxoom ñawal ko boppam sol ko ba noppi nekkoon charpentier waaw maanaam kon dañuy mën a ñawal seen bopp
léegi nga ne waaye ñaw doyut tissu bi nag ñu jël perkaal yii lañ daan dem jënd ca marché ba bu nu ñëwee lu ëpp ci soxna yi sëñ Tuubaa yi dañ daan cuub di suub ay suub yi moo tax da ngay gis Baay Faal yi dañuy jënd yére suub ko ba noppi di ko doog a sol suub yooyu foofu la ñu toppee ñu ëpp ci soxnaam dañ daan suub ñii di ñaw fii ne sëñ Xaasim ak sëñ Muudu Maamun moom ñaari doomi maam Seex Anta lañ maanaam ñëpp dañoo wax ne ñoo dàqoon a aw wuude yi maanaam aw dàll ñoo ko dàqoon wuude yi léegi sëriñ bi tamit li mu fexe ba mooy murit moom ni muy solo waaw maanaam du bokk ak na tubaab di solo waaw mooy tax maanaam tubaab mënta ñawalub murit maanaam murit yi dañoo fexe bay sol loo xam ne tubaab yi amuñ ko doo dem di leen ko abbi te mënuñ ko doo dem di leen ko ñawloo léegi ñoom ci seen biir ñuy def seen i yére di sol léegi bu ko defee nga ne ah waa nit bu amee lu mu sol waaye ay dàll da koy soxla kon mën la ab dañ daan defari dàll ñoom murid yi ci seen biir ñu ne léegi buñ amee ay dàll léegi danañ soxla ab néeg sëñ Baara sama turandoo bokkoon na ci ñi nga xam ne ay charpentier lañ woon maanaam mën a wut ay bant daaj ko ba mu nekkum néeg léegi boo amee néeg ñu ne ab lal sëriñ Cheikh fa tàkk Jóob da daan defar ay lal ak murid yu bari dàll yi dàlli maraakiis yii tamit maanaam kër Cheikh Issa Diène ñu ci ëpp ci taalibe yi dañoo mënoon defar aw dàll nga xam ne murid yi lépp kon li ñuy utiliser fexe nañ ba benn duñ ko nuróoleeg tubaab bi ngir duñ ko soxla ci ñoom ba noppi maanaam liñ ci soxla ñoom dañ koy fexe ba di ko defaral seen bopp kon xanaa loolu mooy consommer local su ko defee noonu la demoon ba nga xamante ne maanaam li ñuy wax ay jaafare mooy yi ñuy def ay téere xam nga dañu moom murid ay téere lañ daan bind ay borom xam-xam lañu woon dencukaayu téere yi ak fegguy téere yi dañ ko daa ràbb ba mu baax ñi di ko ci def am na maanaam ku ñuy wax sëñ dàmbaleloo moo daan maanaam xam nga bindkat yi bu fekkee sëñ Tuubaa day bind sëñ Masamba di bind ku ne di bind danañ dem ci tubaab bi ne ko yettal ma sama kayit yi dañoo amoon dañ daan jël kayit yii yett kook seen loxo ba mu tolloo ñu di ko jaayante ci seen biir ak di ko utiliser amul luñ daan génn man di ko wut ci tubaab bi nga maanaam ba ci sax gis nga tubaab bi ma ngay defar sàngaraam di naan ñoom ñu defar seen café doos di ko naan léegi nag loolu bi ko sëñ Tuubaa installé ci murid yi moo tax bi ñu demee ba war a defar juma maanaam amuñ ci ONC bu ñu dem ñaanul ndimbal kenn dañuy dajale seen biir defar juma dañuy dajale seen biir defar nu mu tuddati ab raay defar lépp amul maanaam looy gis lu ab murid moom luñ ne financement naar la wala tubaab te sëñ Tuubaa dane woon nit ku ñuul warta sukkandiku ci nit ku weex di dund bi loolu amee da ngay gis nag maanaam kon doosi café yéeg yooyu yëpp maanaam dañ koo dem ba créer ko seen biir di ko dund damay tooñ sànq ma ne murit bi mu demee maanaam ba Sëñ Tuubaa jàngal ñu loolu bañ xam ko nit bu xasee ba mokkal rek day mën a dem fii ne maanaam fecc sax bi mu xewee maanaam da ngay gis ne ma feccu murit sax daa am muy gaajo waaw am na fecc moo xam ne fii ne ku ko def rek saa Baye Assane xam na ko saa boo séenoon nit def ko da ngay xam ne kee am murit la waaw maanaam labat sax ma murit daa am nu muy labate nan lay labate waaw ay damaa gis yow sëñ beeg ay maanaam ni ma nuroo maanaam tawféex a ngi ci yow ak maanaam fii maanaam yii ba nañuy labate fii ne am murit saadix du wax loolu dana wax a wax ba jël la te du la wax dama laa bëgg ay li may yëg ci yow ak yooyu nekkul ci yooyu maa ndal la géyal sëñ bi laa bëgg maanaam waaw loolu day dem ba biir murit ci biir wolof maanaam murit da cee amaat aw langam fii ne murit mën na noo wax ba yeggal doo xam li ñuy wax maanaam mu taw fii xeeg ak gone ñu ne tuut tànk beeg waaw maanaam yaay ñu ne soxna su mag sa maanaam yooyu yëpp dafa dem ba am seen langage loolu yëpp nag maanaam jàngal leen ñu nekk ci seen biir di dund ci seen biir loolu la sëñ Tuubaa tegoon gis nga bi ñu demee ba nga xam ne maanaam sëñ Babacar Ndiaye Cergaan mi dëkkoon fii ci Làmbaay nga xam ne ab bawal la woon maanaam bi mu ñëwee ne sëñ Tuubaa ñun kat njaboot gi bu ñu nawetee ba noppi noor bi dañuy am jot lool ma bëggoon ñu dem Ndakaaru yaxantu sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg mu ne ko loolu day lu am solo la waaye dama lay dénk ne ko bu ngeen demee neel gone yi nañ ànd ak pastéef ci li ñuy def te it maanaam coono bañ fay fekk lu metti payoor gu tuuti gi bu na leen fàtteloo coono bi maanaam bu ñu sonnee coono bu rëy ñu fay leen ci tuuti maanaam payoor gu tuuti googu lim lew na leen fàtteloo coono ba ndax lu lew mooy barkeel nga xam ne kon ñëwoon Ndakaaru teel a ñëw di yaxantu looloo fi bàyyi pàkk làmbaay yi ngay dégg yépp maanaam looloo ko fi indi nga xam ne day dem ba ay milliards a fa nekk te moo ne ay dërëm a ko tàmbali woon waaye sëñ Tuubaa moo leen waxoon ne leen bu lewee rek dana barkeel kon noonu la sëñ Tuubaa doxe ak ay taalibeem Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee dafa am lu mu tënk lu gën a gaaw mooy daf ne doom ku ñaan ñàkk boo jëndee am waaw saa boo ñaanee mayuñ la
boo jëndee am ku bëgg jënd nag maanaam mu ne da ngay ñaq doog a jariñ lu waay jëf yaa ko moom muy jëf jël dégg nga yooyu yëpp maanaam ay technique la woon yoo xam ne dañ ko doon jox nit ñi pour que rek rien que ñu doyloo seen bopp bi développement amee nag ñu daal di am indépendance ci lañ wàcc njàngale mi xeeb suñ mag ñi dem topp tubaab yi li ñu dal ñu bañ yëg ne lii baaxut moo tax bi ñu amee kenn ku ñëwaat tudd Ousmane Sonko ne dama leen ciy génne maanaam nit ñi gëmeewuñ ko ndax ni yëg ne lii ñu dund noom du noonu léegi nag kon bu taxawaatee def plan de redressement maanaam ne lii ma leen teg nag yoon wii ma leen teg dërëmu nit ku ñuul nit ku weex du ci dugg lépp nit ñu ñuul ñee koy def kooku kon damay wax ne mënees na koo jàngate ca sëñ Touba yemalewuma Sonko ak sëñ Touba nag waaye sëñ Saaliw dafa waxoon ne roy sëñ Touba taxut a doon sëñ Touba waaye dina tax a raw say morom moo tax buñ bañ a ragal a roy sëñ Touba dara bu Sénégal gépp doon roy sëñ Touba ñu raw ci àdduna bi kon loolu mooy tax toujours dañuy jël njàngalem dunduk sëñ bi di ko jéem a méngaleeg yi xew léegi nag plan de redressement bi nag dama koo def lu gàtt rek pour nit ñi comprendre mooy laal maanaam dafa am ñaari xam nga dafa am ñuy faj damm Baye Assane ñu ne damm fajkat bii ñu ne ak a sedd loxo ñu ne fajkatu damm bee ñu ne kooku daa tàng loxo fajkatu damm bii nag bu sedd loxo moom balaa ngaa yuuxu ba nit ñi di ko yëg fekk faj na la maanaam redressement mooy tànk bu damm ñu koy jubbanti bu dee Ousmane Sonko nag damay wax ne fajkatu damm la boo xam ne loxo bi daa sedd li la koy xamal mooy demal France bi ñuy def seen plan de redressement ñoom faj nañ damm waaye kooka yuuxu na ba ñëpp dégg ko ndax dañ lay fekk nga toog ñu ne la tey looy toog nga ne férié ñu ne la déedéet redressement bi nangu na férié bi loolu askan yëpp ko yëg ñi am xaalis denc ci compte yi ñu ne redressement bi teg na dara loxo ñëpp ko yëg ñi ñëw fekk nga war a tukki yor sab xaalis ñu ne la redressement bi nee na boo fa ñàkkee 33 000 euros boo ñëwee daañu la teg nangam loolu noonu la demee nekk ki retraité danaa jël ci yow nangam parce que dañuy def redressement kon kooku li mu redressé normal na waaye ñëpp yëg nañ ko maanaam bu dee Sonko nag balaa nit ki maanaam redressé na ñi am liñ bëgg te kenn yëgu ko parce que saa njóogu mi amul ci dundam gi tey lu mu mën a yëg ne dañoo def plan de redressement pourtant redressement boobu looloo tax ma ne kon loxo bi daa sedd noonu laa ko mën a misaale maire bi di ma seetaan léegi nag redressement bi dama ko defoon ay points yu gàtt yoo xam ne tàmmuma sax note waaye damay bañ a juum 5667 milliards maanaam juróomi junniy milliards yu teg juróom benn fukk ak juróom benn ak juróom ñaar moom lañ soxla bi nu ko soxlaa léegi ñu ne 2025 bii ba 2028 lañ ko soxla muy ñaari at yu teg juróom benn weer léegi loolu lan lay jariñ mooy Sénégal day leb téeméer bu mu am fukk ak ñaar lay leb buñ ci jógee nag Sénégal téeméer bu mu amati ñett lay leb kon danañu wàññil maanaam juróom-ñeenti point ci bor yi ñuy ci wër gi ñuy wër di lépp li ñuy dundee loolu nan la ko defee mu ne man état bi nga xam ne maay Sonko man ak samay ministre ak samay directeur danañ yaxanal 50 millions maanaam juróom fukki millions yi moom man barkeeloo naa ko ci 500 milliards yi juróom fukki milliards yi barkeeloo naa ko ci 500 milliards yi ñu war a am mooy dinañ wàññi ni ñuy dunde ñun ba génnee juróom fukki milliards waaye maanaam li ñuy wax recyclage d'actifs publics mooy tey par exemple suuf si nga xam ne tey armée français dafay nekkoon état moo ko moom léegi suufu état la léegi bu doon Macky Sall la moom xam naa wala mu ànd am xarit bu mel ne Farba danaan ko nañ ko jaay waaw waaye Farba fi néewut Macky Sonko daa amut Farba moo tax du jaay daf ne recyclage boobu may def maanaam du ma jaay dara lu état moom ku bëgg ñëwal ma loué la moo xam 50 ans moo xam 20 ans waaye doo man sama titre foncier loolu man état recyclage d'actifs publics boobu état mi ngi ci war a jële 191 milliards ci ñaari at yi juróom benn weer li ci des mu ne ay fiscalité lay nekk maanaam ay daggit yu may jël ci nit ñi kooku danaa ci jël 1091 milliards maanaam recette fiscale yi maa ngi ciy jël 1062 milliards boo ko boolee daanaka day nekk 2000 ba jëm 3000 milliards li ci des mooy financement endogène mooy al ihtimaadu bi nafsi bi ma doon wax léegi mooy maanaam financement yoo xam ne ñun suñu biir la ñuy fexe ba di ko diggante ci suñu biir di ko génne loolu état mi ngi ci war a am maanaam 2211 milliards ci financement endogène bi li ci des nag mooy ci niche fiscale yi niche fiscale mooy loo xamante ne maanaam mënees na cee am dara ba noppi da doon naaw nii rek kenn gisu ko maanaam ay fortaatu loolu nan la demee mooy dafa fekk kii tux nit ñaa ngi koy def ba noppi état amu ci dara mu loolu niis la saxaar si la capté waaw mu capté ko
ñu ñëw fekk ki nga xam ne day carte mu capté ko mu ñëw fekk ki nga xam ne day def affaire influenceur mu capté ci dara léegi waxoon naa léegi nag ne def nañ redressement kenn yëgu ko kon borom tuxkat bi mën na ma ne déedéet man daan dal nañ sama kaw pour déedéet maanaam kooku da nga naan ko yow li ngay tux dalay feebarloo léegi danaa ci jël loo xam ne boo feebaree fekk loo fajoo danaan la waaw loolu nangu naa kii carte nga ne ko léegi yow boo gañee jox ma sama ñamu bët suñ la gañee na ma naar bi jox sama ñamu bët danaa la garaw loolu nangu naa ko léegi ki nga xam ne day def influenceur nga ne ko kat yow fii barki démb Antoine saa bu meree day dagg réseau yi parce que yaakaaru ci woon dara man nag damaa yaakaar ci yéen ay milliards su ma daggee réseau yi fii ne man balaa ma leen a xalaat sama bopp laay jëkk a xalaat kon moom dootu dagg réseau yi maanaam loolu lépp day nekk loo xam ne maanaam am kenn gaañuwul te pourtant liñ bëggoon am nañ macha allah waaw maanaam nii lii mooy ci gàttal plan de redressement leer na waaw macha allah jërëjëf Cheikh Bara Cheikh Bara plan de redressement boobu nag dafa am loo xamante ni bi Umar yu mu wax na ko keroog ci émission ba nee na bi ñuy def plan de redressement bi ñu ne am solo gi mu am solo waaye président dafa joxe ab xibaar boo xamante ni bi daanaka ci la nit ña nekk muy immeuble ba ba nga xamante ni bi daal kii te nee na njaay ma sax yëf yi jar kii wut maanaam njaay mi bon jaar nañ ko waaye yëf yi lëndëmee wut nee na sàccuñu ko dañoo sàggan waaye dañoo sàggante amas tuuti càggante loolu daal jartul noo jàngatee Umar yum li mu wax noonu mi nga xam ni ñëw na ci càggante loolu lu gàtt laa ciy wax mooy sàggan moom mooy ku ñëw ci jàkka di julli indi fay dàll di dem yóbbaale yeneen dàll yoo moomut dem ba sa kër nga ne man de damaa jaawale dàll yi wàññi ko waat indi ko ne man de sàggan naa damaa jaawale dàll yi waaye jël dàlli jàmburu yegg xool ko mu dàq say dàll nga def ci ron lal nga ñiy wër nga ne ceel bañ fekk ko ci ron lal bi ne la dàll yi na nga naan man damaa sàgganoo daa am waaju ñëwoon ca kër ga di gan-ganlu ñuy reer ñu ne ñëwal reer mu ne man suur naa toog rek ñu daal di reer ñu tëdd ba guddi nag maanaam gan gi xiif lool munu koo muñ mu ne xaaral ba seet waañ wi mu dem ca waañ wa di jéem a seet ba xam reer bi des na am déet yoot laal bool yi rek bool yëpp ànd ngir raja xajajaja waa kër gépp génn tiit dafa ne sàcc la fekk gan gi ci waañu mu taxaw ñu ne ko sëñ bi looy def ci waañu mu ne dama tëradi nii laay nelawee ndax waaw xam naa maanaam yow jël yëfi jàmbur maanaam ñu koy wër di wër ba fekk la nga yow ranal maanaam milliards yi jàmbur waaw ñu ne la léegi yow suñ milliards yi nga sàcc nga naan sàccuñu ko danoo sàggan maanaam loolu avocat kulunaay rek moo ko mën a wax avocat kulunaay waaw avocat kulunaay rek moo ko mën a wax mais loolu moom du sàggan sàcc la loolu laa koy mën a wax sàcc la waaw d'accord Cheikh Bara dafa mel ni nag te nag ñoom dañoo jubadi de gis nga barki démb yaa ngi dégg ñuy wax affaire Thierno Ndomba bi waaw xam nga nu mu demee gis nga dafa am koo xam ne benn paa boo xam ne dañ ko yoreel xaalis waroon ko koo fay muy 1,176 millions mu topp ko ba muy bëgg a nopp mooy muy benn lu ko état waroon a fay far mu gaañu famille bi dajaloo def héritage jiital kenn kooka topp ko ba am kase yi ba lépp mat mu gis Thierno Ndomba ne ko lii dañu ma ko waroon a fay léegi mënu ko man xam naa Amadou Ba baal ma dem ba mu demee waxtaan ak Amadou Ba ñu del nekkate gaa yi fay nañ waaw maanaam fay nañ leen xaalis bi 1,176 millions yi fay nañ ko mais famille bi ko jot fay nañ ko Thierno Ndomba yaa ngi dégg waaw Thierno Ndomba jël 50 millions waaw 1,176 millions laa la wax de mu jël 50 millions woo booy yi bañ ñëw mu ne leen léegi lii comme xaalis bi génn gut téye leen lii en attendant 50 millions yi ne leen léegi lebal leen ma 20 millions yi gars yi lebalaat ko 20 millions yi maa mu tëdd ci ku kaw tudd mu ne la demal porter ma plainte boobu Abdou Karim Diop ba fi ne ma gars yi dañoo jubati xam naa moom it daa sàggan rek maanaam noonu la demee gars yi bi ñu demee si dem ba jaaxle seeti Amadou Ba Amadou Ba ne leen fay naa ko bu yàgg gars yi waaw gars yi dem fi ne nii maa moom la ñuy topp Thierno nii mu dem ci rajo yi di njëkkante naan ay créance bi baaxutoo nag xam naa ci lu bari nag baal ba ma ñëwaat incha allah jërëjëf Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara Ousmane Sonko temps de base dafa génne opposition amut ñu gis opposition bi dajaloon parce que gis nañ ñoom Barthélémy Diaz ñoom Thierno Bocoum ñoom kii nu mu tëddi Abdou Mbow ak ñoom Pape Malick Ndour
ñu ngi gis nañ tamit Thierno Alassane Sall ma ngay wër alalu Ager bi nga xamante ni bi dem na ci banque yu bari ci bitim réew envoyé na ay photo fi mu toll ni mi ngi ci làqar ci gu doy waar dafa mel ni opposition bi jamono jiñ toll nii Cheikh Bara fi ñu ko téye baax na. waaw opposition bi waaw opposition bi de xam naa ne. bu dee ñoom rek gars yi danañ fa def 50 ans. ah ndax Thierno ngay wër ñoom Abdou ngay fatawu. waaw Thierno ngay ñëw ñee di wëree lu ñii di fatawu loolu bu dee loolu lañu yaakaar moom du sotti léegi nag Thierno moom lay jëkke Thierno moom. day tappale rek. banque amul lenn looy def ca banque ba loo xam ne maanaam boo bindoon duñ la ko wan. amut loo xam ne boo demalee sa bopp nga koy am waaye boo bindoon du ko am amut ci banque. amut déedéet boo la neexoon toog fii bindub seeg jot sa xaalis. day tappale. waaw la ka ko yóbbu ka ko yóbbu Espagne la ñemewut a photo muy photo yu banque Seydou Kane la fa fekki. Seydou Kane a ngi non Espagne. ma nga Espagne moom la fa fekki ji Seydou Kane na la Thierno wan kan moo fay hôtel bi mu daloon. Seydou Kane la fa fekki. ok moo ko paasal moo ko fa yóbbu moom la dem rencontré ji. na ko wax nit ñi te lu leer laa la wax nag. Seydou Kane oui bu ñëwatee nag daal di woote conférence de presse def nii Thierno la doon dëggu lu dem ba yorutul dara léegi nag day sarxe boppam rek. waaw moo tax léegi Thierno Aser Sall laa koy wooye. parce que Aser ci lay dund di. waaw au lieu Thierno Alassane Sall mais Thierno Aser Sall waaw. léegi nag bu dee gaa yi nag. bëgguma leen a tudd sax ñoom ñëpp. mais dama lay defal analyse politique tey. dafa am ku ñuy wax sama tubaab Simone Veil. Simone Veil mooy kat. ab tubaab la. boo xam ne dafa wax benn wax boo xam ne dafa teqale ci politique ñaar yu am solo. parce que ëttu politique li muy rëy rëy ñaar rek a fa nekk. mooy militant ak leader. militant nag du doon leader mukk. même bu xëyee mer gemu ne da koy doon. waaw moo tax ñii di jéem a wëndeelu maanaam damay woote ne ëttu politique bi léegi li tax Sonko man leen. waaw mooy militant contre leader la. ay militant lañ. militant contre leader. waaw ay militant Sénégal politique bépp ba mu amee ak tey. waaw Senghor. non kii nu waa Dioum Mamadou Dia. waaw leader la. ba mu ko tëjee kasoog ak na mu yàgge ba léegi yaa ngi gis jayist yi. waaw Cheikh Anta leader la. ña ko toppoon dee rek moo leen ko bàyyi ba léegi nii yaa ngi gis Cheikh Anta yi. ñoom Théophile Obiang waxuma sax Sénégal mi fépp. Ablaye Wade leader la. ba léegi da ngay gis ay wadiste. Sonko leader la. leader mooy koo xam ne bu sampee parti. c'est vrai li nga def dafa am solo parce que am na ñoo xam ne tuddoo leen te pourtant nekkoon nañ kii mais duñu leader waaw wax na dëgg. ma ñëw dinaa la ko teqaleel ba mu leer dinaa la ko teqaleel ba mu leer. dama lay wax rek gis nga maanaam tey Cheikh Anta Diop. waaw soo ko ne woon 20 personnes yi njëkk a samp maanaam nu mu tuddati yi samp sa parti bii. anañu RND. dana la ñoo ànd 40 ans ñii dee nañ ñee ña nga nee ba léegi ña nga téye. ña àndoon ak Mamadou Dia àndoon ak moom di dox. ba léegi nii. maanaam malgré que ñii def nañ 10 ans prison bi ñu génnee la ñoo continuer. ba léegi nii maanaam jayiste yaa ngi dund. ba Pastef sax ban ngaa wax ne idéologie jayiste da ciy jël. waddiste yi. boo laajoon wadd 30 personnes yi njëkk a fondé PDS. 74. ba léegi dala koy wan. waaw demal nga ne Idrissa Seck 20 personnes yi sampoon réew mi anañu. du leader militant la leader. maanaam Simone Veil dafa wax ne leader. mooy koo xam ne day mën a génnee ay idée. ay idée lay dégager ba noppi di mën a défendre idée ya. militant nag mu ne du mën a génnee idée. waaye daa war a mën a défendre idée. maanaam ñii di politique ñi amuñ idée maanaam amul idéologie Macky Sall amul. idéologie Idrissa Seck amul. idéologie Moustapha Niass amul. idéologie Djibo Ka amul. yaa ngi dégg parce que duñ leader. gis nga militant. maanaam bu mën naa mer. ne day doonub leader. mais ñaar nga koy xamee mooy du am idéologie te ku ko jàpp bu yàggee balaa yàgg nga bàyyi. fii de Macky Sall 20 personnes yi mu defaloon APR kenn nekkatul. dem nañ sa noonu. voilà maanaam noonu la demee. léegi nag leader. maanaam maanaam militant. mooy koo xam ne da Thierno Bocoum lay doon. maanaam danaan Idriss Seck boo ma defut ci liste bi ma bàyyi. defuñ ko ci liste bi day bàyyi. Bart lay doon danaan la boo ma defut ci tête de liste Dakar ma bàyyi. nga def ko ci mu toog boo ko ci defut mu dem. Macky Sall danaan la boo ma jëlee primature yóbbu ma assemblée ma ba. nga def ko mu ba Idrissa danaan la boo ma dàqee ma ba. dégg nga léegi jël ko ci. maanaam ki nga xam ne nag idéologie la yor idéologie boobu day dem ba jàkkaarloo kasoom Mamadou Dia gisoon na kasoom. dafa taxaw affronté ko. parce que idéologie bi mu yor. maanaam dund ko. moo ko gënal maanaam toog ci nguur. Cheikh Anta
idéologie bi mu yoroon tax na mësta yilif Sénégal dara. mais nekk na ci ba dee. Ablaye Wade opposé wu na 25 ans. Abdou Diouf xeetu karkaral bu ne karkaral na ko mais finalement day génnaat rek continuer li muy xalaat. Sonko nekk na ci place di liggéey maanaam idéologie bi mu yoroon ñu ne ko léegi tegal idéologie bi wala nga ñàkk place bi mu sarxe place bi. bi mu demee ba ànd ak Diomaye ñi falu. xoolal léegi barki démb maanaam bi mu demee ba gis ne maanaam idéologie am doxatut. mi ngi mel na ne doxatut maanaam bàyyi fi premier ministre bi dem opposé wu ji. moo ko gën maanaam daanaka moo ko gën. maanaam loolu mooy ab leader. mooy li muy xalaat. maanaam amul lu koy mën a lu ko koy gënal. ab militant nag. maanaam moom menn mbir lay chercher saa boo ko amee bàyyi. moo tax militant du mës a gagné leader te ëtt politique bii may nekk fi mu jamono ji ñuy wax ak yow. amul kenn ku fi nekk ab leader. non leader amu fi ku dul Ousmane Sonko. amu benn leader rek fi am. maanaam leader nag li ko wutaleeg ñii. xam nga mooy lan. xam nga mooy lan mooy tey Sonko boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci Touba mu wax la ko. boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci mbay mi mu wax la ko. boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci càmm gi mu wax la ko. boo ko bettoon ne ko loo xalaat ci économie bi dala koy wax. léegi bettal ma ki ne ko loo xalaat ci Touba. day wax li ci waa Touba léegi demal ci Bart ne demal ci Bart ne ko loo xalaat ci mbay. xam nga Bart mi ngi ci tànk góos. demal ci Thierno Bocoum ne ko loo xalaat ci càmm. maanaam xalaatuñ. ñoom li ñu xam mooy li ñu bëgg. la ñuy dox suñ ko amee moo tax dama leen di wax ne. waaw opposition bi ñàkk am Sénégal nii. maanaam bu mu leen naqari. parce que ay militants lañ. yu bëgg a xeex ak leader. leader nag gis nga ñi ko xas ba jàpp. dee rek moo leen teqale. dëgg la dee rek. voilà militant nag ku la jàpp bu faloo toog bu falowut bàyyi. waaw moo tax seenub xeex. bay boo xel dal ci. seen xeex waaw ak su fekkee dese naa fi une minute nag am na appel bu ma bëggoon a lancer. waaw dese nga fi une minute. dama bëggoon a wax ndawu Sénégal yi rek ñu defaruwaat. xam ne réew mi maanaam ci am liggéey ak dox ci la jëm. loolu nag waxuma ko par nelaw mais dama ko wax pour lu ma mën a teg sama baaraam. aywa boobu. barki dem mu ànd na ma ak Serigne Gueye Diop. ñu dem siyaara ji sëñ Muntaxa. dem marché Ocass xool prix yi def lépp. maanaam mi ngi may annoncé sax na ceeb danañ ko yokkaat danañ ko wàññi. waaw day bëgg a wàññi ko ceeb wax na ma ko bu màggal gi jàllee bu soobee yàlla ceeb dana amaat wàññi ko. dana wàññi ko waat waaw moom kay xool na marché bi yëpp ne ma sëñ Baara daal fii ne dëkk bi moom lenn doo nga laa mënta wàññi mooy nenu baxal bi. nenu waaw. waaw ne ma daal fii daal nenu baxal dong daal laa maîtrisé gut mais prix yi moom daanaka buñ demaatee tuuti prix yëpp ay daanu ma ne ko waa dimbali nenu baxal mu wàññi ko bopp. non Cheikh Bara nenu baxal 150. waaw léegi nag maanaam na nga xam ne ñi ngi jëm ci màggalu Touba. consommation bi gën a rëy. waaw consommation bi gën a rëy mooy màggalu Touba. benn fépp pomme de terre duggul Sénégal fii lañ bayee lépp. benn fépp soble duggul Sénégal fii lañ bayee lépp. benn fépp oignon duggul Sénégal fii lañ bayee lépp. daan carotte ak yooyu yëpp. daanañ ubbi frontières yi. importer pomme soble ba noppi. maanaam muy manqué maanaam ñii. importer sax maanaam lu doy mënuñ ko. diggante at maanaam ñii moom ñi ngi bay lu doy. ngañ Demba Touré gis nga li mu def démb débbal maanaam indil na état 70 milliards yoo xam ne maanaam beneen directeur bu mu amoon mu dul ngañ mënu loolu moo ko def mooy dafa am idéologie Ousmane Sonko ñeneen ñi fa nekkoon amuñu idéologie léegi ñi ngi bëgg a def comptoir d'or xale yi Sénégal yi laay waxal nañ ma déglu Sénégal day defar comptoir d'or dégg nga fii la ñuy raffiner or bi ci mandat bii ñu nekk balaa jeex dana am dem leen xool ñaata junni emploi lay jël dañuy defar usine buy fabriquer ay briques yoo xam ne day defar kër ay kër ca jam ñaajo lay nekk jas ci balaa 2029 day am dem leen xool ñaata junni emploi lay jël dañuy defar industrie pharmaceutique de mandat bii lay pare mandat bii dem leen xool industrie boobu ñaata junni doomu aadama lay jël dañuy defar SAR 2.0 day pare ci mandat bii li ma leen wax yëpp mandat bii lay pare su paree dem leen ngeen xool ñaata junni emploi lay jël barki démb wax naa la ñaata téeméeru enseignant jël nañ 220 sages-femmes recruté nañ leen maanaam yii boo ko boolee da ngay xam ne réew mi maanaam ñii maanaam réalisation yi ñuy def na fekk ndaw ñi nañ pare ba formé wu sinon rek maanaam dana leen bett d'accord li ma wax lépp nag maanaam ay points yu leer nañ ñi la yoo xam ne waxuma lenn loo xam ne dañ koy tàmbali sax te muy pare deuxième mandat li ma leen wax lépp premier mandat bii lay pare te lu mu ci nekk rek boo paree ay ndaw ñooy dem xëy liggéeyi léegi da ngeen koy xool nag bi ñu defaree terre kan moo xëy kan moo xëy kenn xëyut bi ñu defaree BRT ku xëy bi ñu defaree stade ku xëy
maanaam lii nag mooy. c'est ça xanaa daam bu ci daam kenn xëyul maanaam loolu du amul xëy maanaam léegi nag ñii nag moom maanaam buñ ne laa maa defar lii dañ naan junni xale dem leen liggéey loolu mooy wane ne Sénégal mi ngi doog a nekk ci ay loxo. yu ko jëme fenn pour mu dox. dëgg la waaw macha allah. di wax nag màggalu Tuubaa gi Daaru Xuddoos mooy sama kër falaay dal. bii jàll nag gis naa ne defoon naa ay interview yu bari saa njóogu bu fekkee da nga am 19 interview. interview bu ne nga def ci 30 minutes daanaka 12 heures de temps nga toog mooy bisu màggal gi yow moom lekkoo naanoo da ngay wax rek waaw loolu nag. waaw loolu nag moom du ma ko man léegi nag li ma bëgg mooy. waaw léegi nag damaa bëgg 11h ba 13h. da ngay interview suñ xëyee ndekki daal bu soobee yàlla 11h ba 13h damay waxtaan ci sëñ Touba waxtaan ci développement ak réew mi comme yi ma tàmbalee woon. su ko defee képp ku mën a ñëw teewe ko. na nga ñëw nga teewe ko. maa ngi invité nag patriote yépp di invité magi Pastef di invité ñëpp waaw directeur nag ak ministre ku mën a joxe nag ñëwal ku ko mënut teggi. waaw militants yi nag moom na ñëpp ñëw. jërëjëf Cheikh Bara. waaw Abo tey booba xam ne def nañ la ko sànq nañ la. donte suba ajjuma maa ngi sama kër di foofu la ñuy xëy. ak samedi ak dimanche. foofu la ñuy yem ba màggali ba ñëw. ku soxla boutique demal Thiès kañ ngay démarré waat. bisu màggal maanaam buñ màggalee ba noppi rek. waaw àllarba ja ca dimanche balaay tàmbali kon. waaw mooy dimanche jënu jëm. am nañ boutique Mbour ca gannaaw Osan ba. taal moo fa nekk ku soxla wooteel. am nañ Thiès kër gi jàkkaarloo kër Mbay Diouf. am na Touba wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir am na Ziguinchor. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah di fàttali numéro téléphone bi di 77 610 81 81.